corner like your SMS. Ñu ne tay dañuy réewi ñu. Ma dagg su may jitte ñëw ñibbi si Sénégal. Jugee waat foofu guddi laa voyagé ba ak sama fajar. Mënuñu ñëw nag nekk ay responsable politique. Koogaka ay militants ñu ñëw fii coow ndaw tax ñu bëgg a yàq nit ñi ne nit ñi dem leen ci. Li nga xam ne nag mu am moom mooy ne politique nag ñaar a ko yor mbooloo ak xel. Xel nag moom mooy ki nga bëgg a jëm ba yegg fa bu la kenn dugal ci ay ndëgg sërax ba doo fa yegg. Li ñu yëkkati daal laa bëgg ngeen xam ko. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Suñu borom nag bu la joxee teranga da ngay xam teranga ji lan la doon. Teranga boobu nag moom mooy Macky Sall mi nga xam ne bi élection locale moom moo jël alalam ñëw battre campagne. Élection présidentielle mu ñëw battre campagne kooku moom moo xewle tey. Te kooku nag war naa tax ñun ñëpp ñu fàtte suñu bopp liggéeyal ko pour mu gañ. Coolu nag nekkul ne fii lay ku nekk di wan li nga doon. Ku nekk na génne dem mobiliser ay mbooloo ñu wanante suñu bopp ci biir daara ku nekk lan nga toll ci ginnaaw Macky Sall. Ma wax leen man bokkuma affaire parti socialiste laa bo bi may ñëw Ousmane Sonor Dieng moo na boo demee na nga xeex taxaw liggéey def comme suuf fekkam man ay candidat. Moo ñu wax timit ne soxla du am rek benn soxla moo fi am muy candidat Macky Sall. Mais am na xarit man danaa taxaw battre campagne fii ci lu ma bëgg ne Macky Sall dañoo ko am dañoo dëkk terrain bi battre campagne pour la candidat Macky Sall maa ngi leen di gërëm di leen.